ndax maa ngi nekk ci daara yi ki nga xam ne mooy sama sëriñ tey di sama wasila di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz maa ngi nekk ci daaraam 1984 laa dugg ci daara ji nekk fa 85 86 ba 87 ba 88 laa nekk ci daara jooju ñu bari jàngal nañ ma fa waaye moom moo ma njëkk a jàngal nag ndax tarbiyu bi nekk ci man lu ci bari moom moo ko def ci man mi sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ndax daara ja tey nii mu mel nii dama fa duggee damay ree rek ndax damay bég parce que ban fay nekk mel woon noonu benn mbaar a fa newoon benn mbaar kese boo Moussa ne jàng fajar ba Pape Mbaye Niang noddu xam naa ne Habiba du xam Pape Mbaye Niang waaye moo daan noddu ca jàkka ja fajar te daawul yor micro daawul yor dara daan na jugee ca lu toll ni fi ma lay wax xam naa boo ñëwee Tivaouane di nga ko xam buntu kër Pape Ousmane Mbeng mooy juste ci wetu ci taqaloo kër gu mag fa lay déparé te tànku neen lay def fajar ak bëccëg ak tàkkusaan ci yam yàlla jagleel na ma fekke mag ñooñu muy noddu déparé foofu di noddu wut si jàkka ji te bu doon noddu Tivaouane gépp kuy dégg muy góor gi Mbaye Niang muy nit muy wëliyu yàlla kooku wëliyu la nit la waaw bu musaana noddu 4 heures mooy la quart wala 4 heures ñu yeeñu da nga daan fanaan ci kër gu naan Golande ci kër Pape Sëñ Mbaye Mansour la nekk ñoo jàkkaar kër Pape Alaaji Mansour kër Aman Mbaye Maodo kër Pape Mansour gu nekk foofu am na beneen kër gu nekk ci wetu gu ñuy wax Golande fa lañ daan fanaan di jóge foofu di ñëw ci daara ji di fekk si sëriñ ci néeg bi muy génn teg benn chaise di ñu jàngal waaw man ak ñu bari nag Ayuba man ak ñu bari sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz man ak ñu bare ci sëriñ su ndaw si moo tax sëriñ su ndaw si ñu bari boo dee xool ci siyeen si leen juddoo waaye ñu ci bari sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz mooy seen sëriñ waaw ñu bari mooy seen sëriñ waaw daara ji ñu ko bokkaloon bari na te it boo dee xool sens boobu la ñu yàlla may ak barke boobu fekke mag ñooñu waaw ndax barke boobu yàlla da koo defoon ca daara ja boobu Moussa na toog di jàng booba jumaa ja ñu ngi koy soog a fondement yëkkati ko jumaa ja rek ngay séen ak jàkkee sëñ Babacar Sy ba yàlla bu yaatu ay lamp rek ngay seen ak jumaa ji du seen dara ngay jàng ca kaw nag ngay jàng ca kaw waaw sëñ Babacar Sy Abdou toog léeg-léeg bu nu salaatoo nga teg alliwa yi dem jàppi tey foofu duus yi nekk fa la duus yi nekkoon benn étage ngi foon bu wax étage u maam umu wan dëkk ci suuf ci ginnaaw kër gi sunu benn maam mu nga fa dëkkoon ci biir kër gi nga xam ne benn ruq nga daan jaar génn dem kër Cheikh Yirim Dumbaan dem kër Serigne Aline Gueye yooyu yëpp fa lañ daan fooyee di fa jaar ci ruq yooyu waaw kon ñuy jàng ci daara jooju barke mag ñooñu nag dinu dugg ñuy fekk loolu mën naa ni xale yi tagg yonent bi sens boobu man maa ko ci am man Mame Ass te boo leen ko laajoon duñ ko weddi kon barke boobu ngay gis mag ñi yaa ngi dégg imam Njoogu Ñang mam Njoogu Ñang toog naa ba tàyyi ñu teeral wasifa mu génne ci jàkka ji dugg ci baraak yi foofu tabax bi nekk léegi ak margo bi yooyu baraak la woon wala mam Njoogu daan dugg ndeysaan bu génnee boolu bi ñu ko yekkalee reer ci nga xam ne mag ñi ñoo yaru ki nga xam ne kenn du Seydil Hadji Malick li ñu wax naan Seydil Hadji Malick ñaari baaraam la daan lekkee ci mam Njoogu Ñang moom laa ko gisee ci laa ko gëmee Habiba billahi wallahi nin ko rëndalee cere ji billahi nin ko rëndalee cere ji boo ñëwee da ngay mel ni ku fekk paxum kaña wala jinax bu ci dugal génn ko la da ngay gis ñaari baaraam
rek moo ci ne nan dara du ci jóge lan doon cere ji booba ñoom Abdou Karim si ñoo daan wasifa ak ñoom kii Samb damay fàtte tur wi booba sama ñoom papa ñoo nekkoon mag ñi daan wasifa ci jàkka ji sama ñoom papa booba xale yi xamuñu ni sama papa ñoo nekkoon ci jàkka ji daan wasifa sama papa mooy papa Gora Mbaye moo nekkoon moo mujjee nekk Bilal Zawi Seydi Hadji Malick Pape Brodou Samb Pape Doudou Mbaye Assane ñooñu ñoo daan wasifa ak Pape Abdou Fall Diop ñi ñoo daan wasifa jàkka ja léegi loolu moo la nekkoon ci ñun ñu koy màggaale ci jàkka ji ak njaboot gi nekkoon ci daara ji taalibe yi sëriñ di ñu jàngal loolu ñuy koy dund ak ñoom moo tax tarbiya bu munul yem ak tarbiyu xale yi léegi Abiba waaw ndax man yooyu fekke naa ko yàlla suturaal na ma fekke yooyu te dama koy sante yàlla nag waaw sante ko samay ñaari waajur sante ko sama baay Papa Gora Mbaye waaw ndax tey dugal nañu ci daara ji bëggul lu dul Seydil Hadji Malick waaw ba tuddee ma Seydil Hadji Malick waaw man nag yàlla defal ma sutura ma fay bor ba am njaboot jël doom sama doom bi mu mujjee am tuddee ko Seydil Hadji Malick Abiba nekk ci daara jooju sëriñ dinu jàngal ñuy dund loolu maam Cheikh El Hadji Abdoulaye Dabakh di génne ci jàkka ji di lal si jaada ci daara ji ci suuf si ci beñ bu rafet bi ñu tegal ko fa mat laa mu tëdd fa xale yi génn ñu def parken te boobu boo musaana tari sa Aliou ba pare ngay dem wéer ko da ngay dem taxaw def benn rang di tari tabaraka ba naasi di ko tajwid maam Abdou daan toog billaahi li ma lay wax boo li ma lay wax ni ku ci def nga laaj ñii ma lay bëggal limal nii ñoo nekkoon ca daara ja même génération nga laaj leen parce que man li may wax dama ko dund moo tax mënumaa yem ak xale yi donte ñoo bokk génération am na lu may bañ tuuti lu ma koy du may daw ndax dund naag Cheikh la sama génération ñan la mën naa koo fàttali ndax dund na nag Cheikh El Hadji Abdoulaye Dabakh gis ko nii munuy nuyu diñu jox ay juróom ci biir daara ji ay paquetu biscuit waaw diñu ko bëggale ci la daan wax Serigne Babacar doomam bi yor daara ji sëñ Bay Njool Fuuta mu naan ko Serigne bi 16 bii nga yor lan moo tax nga yor ko mbaa doo ci toog di jàngal xale yi yar bii nga yor lan moo tax nga yor ko mbaa doo ci dóor xale yi ci la doon wax naan yooyu yëpp boo yoree yar bi di leen jàngal tiim leen seen xel dootu nekk ci li leen jàngal ci yar bi lay ne waaw Serigne Babacar di nga dégg sax léeg-léeg mu koy waxtaane moom Serigne Babacar suñu Serigne boobu ñu koy ñaan yàlla dolli ko wér suñu génération bi bari na Abiba suñu génération bi Pape Ndaw tey boo ñëwee ca daara ja boo ko fekkee Pape Ndaw ñoo bokk génération ba ni ma jugee ci daara ja jugewuma ca daara sax maanaam dama wuti jom rek ñoom it ñu am seen i jom it ñu jox leen li nga xam liggéey la ci kër Seydi Hadji Malick ñu yore ko ñu yor ko nag yor bu rafet nag muy Pape Ndaw moom boo dee seet Alioune Diagne ñoo bokk sëriñ mi ngi ci daara ji Moustapha Samb tey ñoo bokk génération màggandoo yarandoo dëkkoon Diallo tey moo nekkoon bras droit Pape Serigne Mbaye ca biir Tivaouane tey moo nekk imaamu Zawiye bu Seydi Hadji Malick bu Italie Adama Ba magu Souleymane Ba imaam la ngi noonu ñoo ñëpp ñoo bokkoon génération bi ak njabootu Seydi Hadji Malick gu ndaw gi ku mel ni Papa Abdou Sy ñoo maase bu Serigne Mbaye Mansour bi nekk États-Unis sëñ Babacar Abdou ko jàngal ki ci mel ni Moustapha Sy bu Thierno Seydou moo gënoon nekk xale nag ci sunu ki bokk ci ñun Serigne Babacar a ko jàngal fa lañ ba ak Cheikh Omar Sy bu Serigne Maodo Sy waaw ak seen mag nag Serigne Babacar Sy bi mu tuddee Serigne Mbaye Mansour ñu di ko wax Serigne Mbaye bu Serigne Maodo Sy ak ay rakkam Pape Ndoye ak Cheikh Tidiane ak Moustapha Sy bu Serigne Mbaye Mansour ñoom ñëpp ñoo nekkoon ci biir daara ji Serigne Mbaye génération bi ñun nag ñoo leen xawoon a féete mag parce que ñoo leen mag waaye ñoo bokk même génération Pape Ndoye bu soxna Umu bu Cheikh Abdou Aziz Dabakh xam naa ni moom mu ngi ñëw ci waaw ñu bokk génération bu yarandoog mag ñi ñuy xool ci ñoom imam ya fay jaar yëpp di ay mag tey koo ma ci laaj mën naa laa wax nii laa ko xamee nii laa daan toogee ak moom maam Njoogu Ñang mu jugee maam Njoogu Ñang Pape Ousmane Mbeng xale bu fa juddu tey Tiwaawan mën naa ni moo rey sa xarum tudd
waaw doon imam maam Lamine Kebe par ça ñooñu maam Lamine Guèye ñooñu ñëpp yàlla boole ñoom ci biir zawiya Seydi Hadji Malick ñuy dund ak ñoom sunu papa yi di wasifa amul génération bi amul kuñ ci toog jàngal la ci jawharatu kamal wala ñu jàngal la salatul fatiha wala ñu jàngal la wasifa amul da nga koy mokkal automatiquement li may wax nii da nga koy mokkal ci saasi amul benn xale suñu amul ku ci toog ni diw moo ma jàngal jawharatu kamal amul yaa ngi ko dégg raisonnement wu zawiya bi wallahi alazim te li may wax nii musuma koo wax billahi barke Seydi El Hadji Malick ma yaakaar toog naa ci daara ji di jàng billahi ladi laa ilaha illa bëccëg nii këyit bu weex tàll naaw ba ñëw si man mu ubbi ko mu nekk jawharatu kamal du ma ko faral sax di wax barke Seydi El Hadji Malick billahi te boobu fekk nañu mokkal nañu jawharatu kamal mais këyit bu weex bu leer sax ñu mel ni luñ ko bindee ak daa Habiba man nag loolu moom moo nekk ci sama xol moom lay dund ba fi ma toog nii moom lay dund waaw dundu taalibe kuy dund nit ñaa ngi man moo tax mënuma bokk ak génération bi way tey mënuñoo bokk donte ñoo bokk lépp nag ay jàmbaar lañu mën nañoo way fa tabarakallah mais tarbiya yi ñoo bokkul ba pare nag génn nekkaat ci daara ji Serigne Babacar Sy Abdou Aziz gën noo jàngalaat taggu yonent bi moderniser sunu làmmeñ defar sunu làmmeñ gis nga way wii ñëwee naan allahumma salli wa sallim ala nabiyin ata bil huda wal karam way wow Serigne Babacar Sy Abdou tax ma mokkal ko ba may nekk ci daara ja laa ko mokkal kon way wi maanaam ca jamono jooju ak nit ñi génération bu bees bi foog ni moment bii rek lañ koy dégg. booba fekk na sëñ Bay Abdou looloo doon woyam da ko daan woyantoo ñun dañ ko daan woy ca daara ja bu nu musaana julli tàkkusaan ba pare maay taxaw di woy ak Adama Ba ci la ñu moom laay wax ci la ñu Cheikh Mbaye fekk see doom Pape Ablaye Mbaye gën a nekk xale nag ñoo ko mag nag waaye ci la ñu fekk see bu nu musaan ñoo daan dëbbee way ya bu nu taxawee doy ñi ngi daan way wu naan xabaana allahu qur'ana min al ilhaaji anjana wa bil islami i'lana wa bil imani i'lana noonu lañ ko daan wayee waaw daan ko way ci jàkka ji taxaw di ko way julli takkusaan ba pare kitaabullahi umdatuna wa indal qatbi najjatuna wa salwana bi balwana sëriñ day taxaw noonu di nu déglu waaw way yu bari sëriñ dinu ko jàngal jar nahnu tullabul maali hamuna darsul ulum إذ نرى العلم إلاجا في بنء للكروم ليس كالعلم منار نتقي فيه العشاء فهو أمن وسلام وهو للماج شعار yooyu yëpp sëriñ moo nu ko doon jàngal ci biir daara ji man Aline Diagne Adama Ba ñu sant si ñooñu ma leen limal ñëpp Pape Ndaw Moustapha Samb ñëpp Mansour Niang ak ñëpp tarbiya boobu nag loolu lépp sëriñ moo nu ko doon jàngal ci biir daara ji kon moo defar suñu làmmeñ ci tagg yonent bi ci lañ jógee nag ànd ak suñu mag loolu nag damay kii nii moo tax ngeen amaale yar ci biir parce que supervisé bi mu leen di supervisé ngeen di taggaale yonent bi mënuñoo bokk xale yi mënuñoo bokk dégg nga la limal ca mag ñi ca daara ja ña ma ca fekk mag ñi ci Tiwaawan fekk ndoog mag ñi daan tagg yonent bi nee naa la ci biir fekk naa Bilal Pambay Ñang mi daan nodd xale yi boo leen ko waxee dañ naan ne minuñu ko maam Njóogu Ñang ñi ko ci gis bariwul maam Lamine Gueye Pape Ousmane Mbeng Pape Dut Ndaw ñooñu ñëpp ay imam lan woon ci biir zawiya Seydi El Hadji Malick maam Lamine Kebe ñooñu ñëpp ay imam lan woon yooyu yëpp ñu koy dund ak ñoom ci biir jàkka ji di ko dund ñoom ci biir xoromu Seex Seydi El Hadji Malick fi maam Abdou nekk
bi maam Abdou génnee àdduna lañ koy soog a tabax fa la def ko fa fi maam Abdou nekk kenn lan fa musa def muy yaayu Pape Serigne Mbaye Mansour soxna Aminta Seck moom lañ fa njëkk a denc fi mu nekk noonu fi maam Abdou nekk sunu maam soxna Aminta Seck di woy juru Pape Serigne Mbaye Mansour moom lañ fa njëkk a denc bi maam Abdou ñëwee ñu def fa nag léegi nag ci lay toppee noonu nag bâtiment boobu ngay gis Pape Ndaw nekk fa góor aussi ak étage beeg mbaar yeeg yooyu yëpp dara newu fa woon ba yàlla rek la woon mooy li ma doon wax rek kon man fekk naa ci lu xaw a bari ma ci jugee nag waykat yi li ma ci gis fekk naa ci Pape Alxaaji Mbay bu Pape Alxaaji Mansour Pape Paate Mbay papay Maodo Malick Mbay anamo bi ngay dégg ñooñu ñëpp fekke naa seeni way gis naa leen Pape Habibou Dieng ñun ñëpp fekke naa seeni way